sama xol daal sa dugg lool li nga xam ne ni moom la ma moo tuddee ma am ci mbégte lool fépp foo xam ne yàlla dogal na am naa fi nit tamit am naa fi sopp kenn ku ne gis nga oto yi ma indi kenn ku ne gis nga mbooloo bi ñu dugg ci ak bâche bi ni mu mel sama xol sedd na lool di la wax ne nag Mor aw ma fayam di la wax ne aw ma fayam àndoon naag ay kilifa yu mag wax dëgg yàlla am nga nooy mel noo xam ne koo bëgg a yëkkati da nga koy yëkkati loolu dama koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di nuyu képp koo xam ne ànd ak moom soo génnee gis baax toog sa ginnaaw ak la des mbooloo loolu lu mu def maanaam loolu bu ma ko defee leen lu dul sant si mbor subhanahu tabaraka wa taala ndax damay dégg olof naan ay sees mën nañ ko luye waaye ay nit kenn mënu ko luye maanaam bi ma gisee nit ñi ci kanamu jili damaa waaru sax sama xarit jili dama ne ko lii fëggewu ma ko woon mais billaahi ñi ñëwut ñu ëpp ñu ñëw te li ngeen gis nii ñi ñëwut ñu ëpp ñu ñëw sama xol seet na lool trop di sant waa Daaru Xuddoos waa Daaru Salaam xayra 1 ba xayra 2 ñëpp maa ngi leen sant ñu bëggoon ñëw te ñëwut ak ñu ñëw ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax ndax man ngaa dellu si waat moom mi nga xamante ne moom moo la taamu waaw Mor moom yàlla dafa def ne dañoo xamante bu yàgg xamante bi nag moo ngi jaare ci Samba tax mu xam Mor ginnaaw yàlla su ma demee ba muy tuddee ker ndax avant may xam Mor fekk naa ko ay xarit ñu naan àndal lu mat ay ati at mais nag bu teggee ñëpp ñoo yëkkati ma jox ma cër boobu dafa ñëw ba sama nema alal taxul ma tuddeelu ko kookaréew taxul ma tuddeelu ko danga ma neex sa jëmm jéema neex moo tax ma tuddeelu bi loolu nag loo ko wax jàpp naa ne amulu la fay Mor man ak moom suñu ànd yàgg na lool su ma tuddee bis bi nag damay xam ne lii yàllaa tax ak sëriñ bi mu def waaw man ak moom suñu ànd yàgg na loolu te ànd bu dëgg la nag Mbaye Gueye ñu ngi koy loolu nekkoon kàddu gi nga xamante ni moom la def ci cant gi nga xamante ni moom li nga xamante ni di leen nekk ci Touba Diago yaa ngi gis mbokk yi ñu bàyyi xel seen bii di Xibaar Réew mi